ñoo ko doon torturer waaye torturer yu métti ba mujjee feebar bañ tiitee nag la ñuy woo benn docteur fay ko waaye docteur bi doon faj ki nga xamante ni moo di Chafia. docteur bi dem na ba nga xamante ni am na ay preuve yu leer naa ñu ne mën na porte plainte ki nga xamante moo di Kati waaye ba mu ko porte plainte mujjul réussir ci lu mu bëggoon te mooy Kati mi dañ ko tëj ndax lu muy def ci dëkk bi jaaduwul benn yoon. bañ ko porte plainte nag policiers yi nekkoon na fi di négocier ba mujj ko bàyyeeg li nga xamante ni moo di porte plainte boobu ñu porte plainte ko ñu mujj koo teg ci suuf dossier boobu daal ñeneen dootuñ ci waxati. li waroon dootuñ ci waxati nag mooy dafa am kenn ci ñoo xamante ni Kati àndaloon na ak ñoom ci police ba policiers yi rey ko. léegi nag Kati commencé woon di leen chantage waaye policiers yi tamit amatuñ benn solution pour mën a tëj kii di Kati donte ne nag décision bu ñu jël ba libéré ko neexu leen benn yoon ndax mu ngi leen di chantage ñàkk na leen proposé xaalis am ñu d'accord loolu am ñu ko d'accordul woon bañ commencé doon xuloo seen biir waaye bañ demee ba gis na daal dañ ko war a tëj garde corps yi nga xamante ni ñoo àndaloon Kati doon xeex ak ñoom xeex bu métti lool waaye libéré nañ Kati dem nañu bi léegi nag Kati commencé na di wut benn solution pour mën a xam kan moo ko porte plainte yenn bande bi ne leen yéen ñi ci des dem nañ côté bii ñii dem côté bi maanaam fexe leen daal ba xam kan moo porte plainte lool te kooku dina xam ne dootu ko defati bande bi di wër waaye di wut solution wala di def ay métier boobu ñuy wax espion fu nekk rek jëm nañ fa dugg bëgg a xam kan moo porte plainte woon Kati dem ba benn instant ki nga xamante ni moo di Aliza di faral di ànd ak Kati wax leen ne leen docteur bi da xam naa ni moom moo nekk koo xamante ni xam na ni Chafia ñu ñoo ko kidnappé est-ce que doo leen dem jëm ci docteur bi ngeen fexe daal noonu lañ fexe duggante ak moom ba xam moom moo porte plainte woon Kati wala déet. bandi dem ci docteur bi waaye ba ñu demee jéem a waxtaan ak moom kenn ki nag bu mu ñëwee dafa njëkk proposé ki nga xamante moo di docteur bi ne ko waaw Kati mii la moo tax policiers yi tëjuñ ko kii moom war nañ wut ci moom solution de di jéem a nax ki nga xam ne mooy docteur bi waaye docteur bi wóoruwul leen benn yoon ndax ba mu leen xoolee daal la xam ne ñii nii am na luñ bëgg a xam si moom te wóolul benn yoon di leen wax ne moom moo porte plainte woon kii di Kati mooy leen peut-être que porte plainte woon dafa amul ay preuve rek wala Kati dem am dëgg rek police moom boo amee dëgg moom dañ lay libéré léegi bandi yi nag delluwuñ ginnaaw benn yoon di jéem a poser question ki nga xamante ni moo di docteur bi naan ko li nga wax de dëgg la waaye Kati mi ki ko porte plainte amoon na ay preuve loolu moom wóor nañ te teg si moom képp koo xam ne porte plainte nga ko rek policier yi dañ ko libéré li war a tax ñu libéré ko moom moo ma jaaxal docteur bi ne ko da ngay dem nga laaj ko comme xam ngeen ko yéen dem ngeen laaj ko la moo tax policier libéré ko dafa am ay preuve wala policier yi dañ koo baal wala nu mu demee docteur bi ne ko kan lañ koy laaj moom kooku di def lu ko neex nan la ñuy dem di ko laajee koo xamante ni sax moom am na ay bandi te boo demee di ko laaj sax mën na la boole ak ñoom ñu torturer waaye ñu kenn te kenn du si man dara ay docteur bi ne leen xëy na kon loolu moo tax policier yi bàyyi ko mu ngi leen ñun sax buñ mënoon a xam ka moo ko porte plainte bu jox ñu preuve ñu dem porte plainte ko dinañ ko mën a porte plainte docteur bi ne leen waaw xanaa ngeen wër rek bu leen wëree xëy na ngeen daje ki nga xam ne moo ko porte plainte waaye bandi yi di waxtaan ak docteur bi ba mujj koo convaincre docteur bi ne leen preuve yaa ngi nii jox leen preuve bi bandi yi attaqué ko waaye tamit yàq bureau am jàpp ko dóor ko dóor yu métti fas yéene nag génn ko pour dem kidnappé ko waaye foofu yëpp am ay caméra surveillance yoo xamante ni dañ ko lëkkaloo ak police direct policiers yi di gis bande yi ni tooy téye ki nga xamante moo di docteur bi policiers yi daw ak seen i fetal ak seen oto yi ñëw rek wër hôpital bi bande yi génne docteur bi jàkkaarloo policiers yi waaye policiers yi nangu docteur bi ci ñoom itam ñu jàpp leen kenn yóbbu leen tëj leen waaye ñu tasaare leen ci kaso yi. Kati toog na ba ay guddi gisul benn preuve ñi nga xamante ni
ñoo di bandam yooyu di ko doxal ay mission indi ko waaye tamit gisatul leen sax far. mu laajte ñi ne ko sa band yooyu de daa mel ne police dañ leen a tëj parce que am nañu police jàppoon ci hôpital ba yóbbu leen tëj leen kat ni ñooñu policiers yi ñoo leen jàpp demal nga laajte rek nga wut ay preuve daal waaye en tout cas am na ñu gis ñoo xamante ni police moo leen jàpp. kat ne comme léegi moom du mën a dem police direct waaye xaritam bi di Aliza lay yónni mu dem doxal commission. mu ne ko nag boo demee da ngay choisir benn tur su ñoom rek nga ne sa mag la ngay laajte ba xam policiers yi dañ ko jàpp. Aliza bu mu ñëwee di wax ak policiers yi dajeeg benn policier bu jigéen si bunt bi doon waxtaan ak moom waaye mu nekk policier bu dal lool. mu ne ko dafa am sama benn mag bu may seet mu ne ko na lu tudd waaye Aliza wax ko tur ki nga xamante ni moo di docteur bi ne ko tur boobu de xàmmeewuma ko wala xamuma ko bokk si prisonniers yi nga xam ne ñoom ñoo tëj fii ñun tëj fii daal tur boobu xamuma ko fi. fekk ki nga xamante ni moom mooy policier bu jigéen bi moom gisugul prisonniers yu bees yi ba xam seen tur ñu fi yàgg daal la xam seen tur. mu ne ko kañ lañ leen tëj mu ne ko daal démb su ngoon daal laa jot ay information ne policiers yi dafa am ñu jàpp tëj leen te moom boobu ba léegi gisuma ko mën a laajte ba xam policiers yi dañ koo tëj. waaye ku jigéen ki policier bu jigéen bii ne ko demal nga laaj ko policier bi am policier bu mu ko boole. policier boobu nag nekk koo xamante ni ku muus la moom it waaye tamit ku tàng xol la. ba Aliza ñëwee di ko laaj léegi mu gëdd ko pour rek mën a attirer attention am wala mën koo tiital ba mën a xam kii la moo ko indi. waaye Aliza ne ko man de kati moom yónni pour ma laajteel ko diw. léegi nag seen deal bi commencé na yàqu ndax Aliza dañ ko yónnoon pour mu ñëw taxawee en tant que sœur boo xamante ni dafa am magam bu ñu tëj waaye ba mu ñëwee bañ ko gëddee mu tiit mu jën a joxe information yi nga xamante ni moom la warul woon joxe te mooy kat yi moo ko yónni. policiers yi ne ko génnal police bi di yow yaa ñuy laaj kan lañ tëj ak kan lañ tëjul du de seen mag yi dañaa mën a def li bon rek am na ñu fi tëj nag mais duñ leen wax ba am sa mag ci la bokk rek kooku ngay laajte daal dama nga war ko feneen. Aliza génn waaye xamul bu demee la war a wax kat yi ndax moom si ñëm boppam mooy jënaat tas deal bi te policiers yi xas nañ ba xam loolu mënatul am beneen solution pour rek wax li nga xamante ni moom moo di kat yi lu mu wax police waaye tamit amul du beneen solution pour mën a yónniwaat keneen police ndax xas na ba joxe information bi ku fa ñëwaat policiers yi dinañ ko comprendre. Aliza wàññeeku dama boobu police bi nga xam ne moo ko gëddoon doon ko chantage ne ko li ma la laaj de boo ma si tontee dinaa la defal nangam ak nangam ak sangam comme ni nga koy faral di defaree yenn góor yi rek di leen nax waaye di lekk seen xaalis di leen baraan bi jéggi tayo. Aliza nekk jigéen boo xam jigéen bu taaru la waaye jigéen bu am dagg bu normal la comme ni ko gars yi di faral di waxee fii. policier bi nag loolu commencé ko convaincre mu wax ko ne ko waaw kooku ngay laajte mu ngi si biir kaso bi démb lañ leen fi tëj. mu ne ko la moo tax ñu jàpp leen policier bi ne ko dañ leen fekk si hôpital bi ñu doon torturer ki nga xamante ni moom moo di docteur bi loolu rek a tax ñu jàpp leen waaye du leneen. mu ne la moo tax ñu leen torturer docteur bi policier bi ne ko ñëwal ma woon la caméra surveillance yi. ñoo ko doon jël directement ndax ñoom seen réew bi dañaa def yenn bërëb yoo xamante ni yenn problème mën na fa am dañuy jël li nga xamante ni moom mooy ay caméra surveillance def ko directement police waa police di nga mën a surveiller muy banque yi hôpital yi ak yeneen place yoo xamante ni place yu mag la. léegi Aliza seetaan vidéo bi waaye xam ne policiers yi am na preuve yoo xamante ni pour ñu bàyyi ñii du yomb. mu ne ko waaw kon baax na léegi nag ñii est-ce que mën nañ leen bàyyi policiers yi neen déedéet ñoom mënuñ leen bàyyi parce que ñoom lu ñu doon def crime bu rëy la ndax en tant que docteur koo xamante ni bu malade amee moom moo ko war a faj yow nga war a dem pour yow def ko malade boo ko defee malade kan moo koy faj en tant que docteur boo feebaroon yow mii wala keneen feebar wala booy am doom wala keneen am lu koy metti docteur yi ñoo fa war a taxaw kon ñii dañ leen war a jox cër. ñii daal à vie lañ leen tëj duñ leen mas a bàyyi
bañ demee ba nga xamante ni nag kat yi jot na information yooyu yëpp ndax Aliza ñëw na wax ko ne ko daal policiers yi lii lañ ma fa wax kat yi commencé na jaaxle ndax xam na ni loolu pour mu génn si ñeent yomb waaye commencé na di wut ay stratégie ndax ku muusa waaye ku ñaw xel la waaye ku bëri xaalis la itam mu fexe jitante commanda jox ay millions yu bëree bëri ne ko daal sama gaay yooyu laa bëgg ñu libéré leen commanda bi ne ko sa gaay yaan mu ne ko ñu jàppoon bërki démb ndax ci sama gang bi lañ bokk commanda bi xam na ni kat mi lu mu nekk du yoon waaye xaalis bu mu ko proposé bëri na commanda bi ne ko waaw léegi xaaral li nga bëgg nii il faut ma xalaat si bu baax a baax ndax xam na ni li muy def nii bu fekkente ni information yi dem na ba génn ne kat yi da koy jox xaalis mu tax mu libéré ñe moom mën nañ ko si rajo waaye su mbi mbubbam tekk ndombal tànkam mu xalaat si dem ba benn instant daal bëggul koo def waaye xaalis bi convaincre na ko xaalis bi yóbbee na ko loo xamante ni bëggul ko woon def mu woowaat kat yi na ko waaw li nga wax noonu mën naa ko def kat yi jox ay millions yu bëri mu libéré ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy gangu kat yi boobu nag boobu leen libéré docteur bi nag commencé na tiit ci dëkk bi ndax amatul jàmm benn yoon ndax band yooyu de xam nañ ne docteur bi moom moo am ay preuve moom moo joxoon preuve yi nga xamante ni waa police pour ne kat yi moom moo kidnappé Safia docteur bi nag commencé na tiit ci dëkk bi ndax xam na ne band yi buñ ko jitaatee dina ko indi problème ndax Safia dem na ba fay ki nga xamante ni moom moo di commandant bi ba commandant bi libéré leen te band bi xam na ni ñii libéré bu ñu leen libéré du yoon am na lu jaar suuf léegi docteur bi demaat police laaj leen lan moo tax ñi libéré band yee nga xamante ni ñoom ñoo ko songoon yàqoon bureau waaye tamit doon ko torturer di ko def lu métti métti policiers yi ne ko waaw ñooñu àtt nañ leen seen dossier dara nekk ci moo tax ñu libéré leen docteur bi ne leen ak lu ngeen am ay preuve yëpp yéen preuve yu gën a wóor ci preuve ngeen am te mooy vidéo directement amul kenn ko leen nga envoyé mais yéen a ko amal seen bopp pourquoi ngeen leen libéré genre yi ñoom ñooy yàq réew ñoom ñooy yàq dëkk parce que ñii boo leen libéré waatee dinañ ko defaat ñeneen policiers yi wax docteur bi ne ko daal dama nga def seen liggéey comme ni mu waree ñun doo ñu jàngal suñu liggéey docteur bi génne dem ñibbi waaye band yi libéré nañ ki nga xamante ni moom moo di Safia ne ko nag suñ jotee benn information ne yow yaa wax ne ñun ñoo la kidnappé woon dinañ la kidnappé waat te à vie dañ lay kidnappé maanaam dinañ la fa tëj ba nga dee waaye dootuñ la libéré te nga xam ne fii suñ gàm gi ñoo ëpp doole ci dëkk bi Safia yegg te papam da ko yore woon ne ko lépp luñ la mas a laaj del wax dëgg Safia yegg ci papam ne ko foo nekkoon mu ne ko ñoom kat yi ñoo ma kidnappé woon papam dem ba ci kat yi directement ne ko loo moo tax sama doom ji ngeen kidnappé woon ko mu nekk loo xamante ni lu doy waar la kon ñoo ngi yemale foofu épisode 2 bi ngeen xaar ko ci épisode 3 bi bu leen fàtte na ngeen abonné activer cloche notification bi rawatina di partager vidéo yi rawatina itam ngeen di j'aime vidéo yi ndax loolu am na solo lool ci vidéo yi ndax day wan YouTube ne